fekkee abonné goo woon nga abonné tey aimé vidéo yi tey bës cloche bi mooy waral bépp vidéo bu ñu fa dugal nga mën see jot boo noppee nag bul fàttee partagé tey aimé ndax yaakaar naa ni lu baax kat boo ko dégloo ba mu jariñ la war nga koo yéene sa mbokkum jullit kon mbokk yi mi ngi noonu na yaatu ngir ñëpp mën cee jot ñuy abonné tey aimé tey partagé vidéo yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu jërë ngeen jëf. dara dalee na ut na faju lay faj la ca jiitu ñaan ca la bokk booy dugg ci mbir nga jël sabab ya sabab yooyee yi ci gën a dëgër ñaan ca la bokk booy génn ci mbir na nga ko booleeg ay sabab yooyee la ca gën a wér la ca gën a dëgër ñaan ci la bokk boo nawet jublu see ñuy ñaan bu ñuy dugg ci sëy di ñaan bu ñuy dugg ci kër di ñaan bu ñuy génn ci kër di ñaan lépp lu ñuy dugg ak lu ñuy génn ñu jiitale ko ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu def ci ak jàppandal def ci ak yombal loolu ndigalu borom bi subhanahu wa taala la moo tax borom xam-xam yi di wax ni ñaan aduwul balaa'i ñaan mooy noonub nattu li ko fi mën a jële wala li ko mën a woyofal wala li ko mën a fànq bokk na ci ñaan suñ borom subhanahu wa taala nattu dana tee wala boog ñaan dana tee nattu dana am ba noppi it ñaan woyofal ko nattu dana am ba noppi it ñaan yëkkati ko fi mu jóge fi ñaan dana tee nit ki tawat nit ki dana tawat ñu ñaanal ko ñaan gi woyofal tawat gi nit ki dana tawat ñu ñaanal ko wala mu ñaan suñ boroom ñaan gi dindi tawat ga kon ñaan mooy noonub nattu te nattu baat la bu yaatu mën naa nekk mën naa nekk ñàkk mën naa nekk tawat mën naa nekk sax wér mën naa nekk ñàkkub jot mën naa nekk leneen lu mën a doon loo xam ne day dal jaam bi te du ko neex bokk na ci la koy dimbali loolee mu mën koo jañ mu mën koo saafara mooy ñaan suñ boroom kon ñaan dékk sa loxo ci sa kanamu borom subhanahu wa taala ñaan ko sa yitte day tere wàccug balaa muy nattu wala musiba léeg-léeg it mu woyofal ko waaye nag bu ñuy wax ñaan nag ki ñuy ñaan yàlla lay doon kenn du ñaan jinne kenn du ñaan malaaka kenn du ñaan yonent kenn du ñaan ab sëriñ kenn du ñaan wayjur kenn du ñaan mag kenn du ñaan rakk yàlla rekk la ñuy ñaan ndax soo ñaanee keneen dafay mel ni danga koo jaamu te ku jaamu keneen ku dul yàlla da ngay bokkaale ñaan dafa bokk ci bunt yi nga xam ne ni bokkaale daf caa yomb mu tàbbi ca ndax booy ñaan yàlla boole ko di ñaan keneen wala nga ñaan keneen bàyyi ko sa borom subhanahu wa taala soobaa day daal di indi bokkaale ta bokkaale moom lu mu dugg daf koy yàq la in ashrakta la yaxbatanna amaluk wala takunanna min alxaasirin borom bi subhanahu wa taala dafa waxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko li ngay baax baax sa yiw li muy bari bari li nga nekk gën ji mindeef ànd ak loolu lépp boo ci boole woon ak bokkaale mbooleem loo ma soon a jëf dina yàqu te it boo ëllëgee di nga xam ne ci way perte ngay bokk bil axsarina amala allazina dalla saayuhum fi lxayaati dunia wa hum yaxsibuuna annahum yuxsinuuna sunaa ulaika allazina xabitat amaluhum kon ñaan ki ñu war a ñaan mooy borom bi subhanahu wa taala képp kese nag du keneen du leneen du lu am ruux du lu amul ruux nit kenn du ko ñaan yàlla la ñuy ñaan saa yoo dugalee ci sa ñaan ku dul sa borom subhanahu wa taala xamal ni dugal nga ci loo xam ne bokkaale la waxuma la day yàq ñaan nga waaye day yàq yow sa imaan sa gëm-gëm bal mën naa yàqaale mboolem xeetu jaamu yàlla boo mas a jëf loolu nag bokkut ak tawassul jottalikoo mbaaxug nit wala mbaaxug yenent wala mbaaxug malaayika ñaan ci barkeem ak ci darajaam suñ borom yombalal la sa yitte sàngam loola moom bokkut ak bokkaale loola moom luñ digle la ñaan ngànnaay la ñeel doomu aadama mu man cay faggoo aw yiw waaye man caa jañe aw loraange suñ waxee ñaan ngànnaay la ibnul qayyim rahmatullahi alayhi day wax ni ngànnaay mooy jumtukaay bi nga xam danga ciy daggee nga jël jumtukaay bi lu mel ne ki paaka wala jaasi duur ci dara lay tax mu mën a dagg day ànd ak jaasi jee ñaw ka kay dóor it doon ku ko mën a dóor bu fekkee jaasi jee ñawut wala ka kay dóor doon koo xam ne ku yaafuus la wala xamut la muy def soit mën na caa dóor ba noppi la muy dóor du dagg kon ñaan ngir mu nangu day ànd ak ay conditions ay sart ak i teggin yoo xam ne mooy tax ñaan gi mën a nangu kon ñaan ngànnaay la waaye ngànnaay mën nga caa jël dóor dara wala nga dagg dara te loola du dagg xëy na ngànnaay la mën naa bañ a ñaw wala yow mi koy dagg yaa xamut nuñ cay daggee wala loolee nga ci bëgg a daggee loola
jumtukaay bi mënu koo dagg nga jël jaasi bëgg caa dagg ab weñ loolu mënut a nekk waaw loolu mënut a nekk lenn lu ci nekk dafa am lu ko war a dagg naka noonu ñaan ngir mu nangu dafa am ay conditions ak i sart ak i teggin yoo xam ne moom la ko suñ borom subhanahu wa taala tëkkale. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee woon na ni ñaan mooy ngànnaayub jullit li jullit di ngànnaayoo te soxlawul yóbbal te soxlawul sax fu mu ko def loolu mooy ñaan loo xam ne dafa nekk ci biir xolam su jàqee rek yëkkati ay loxoom jàkkaarloog boromam subhanahu wa taala. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam it waxoon na ni adduaa imaadu diin ñaan mooy kenob diine nga xam ne diine mën ngaa wax ne mboolem xeeti jaamu yàlla yi day tënku di taxañu ci ñaan soo ca génnee ñaan lu néew a cay des julli gi li muy bari bari li muy màgg la cay ñaan daanaka mu ëpp doole lu dul moom la cay ñaan di ci askar tudd suñ borom subhanahu wa taala màggal ko kañ ko bàkk ko soo ko génne woon ci julli daanaka la cay des ay jëf lay doon. ñaan mooy liy leeral asamaan ak suuf di leeral li nekk ci seen diggante kon ku bëgg a dund ci asamaan si wala ci suuf si wala seen diggante ñoom ñaar bokk na ci la nga mën a wéttalikoo di ko leerale saw yoon mooy di faral di tàllal say loxo ci sa kanamu borom bi subhanahu wa taala. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon nañu ni adduaa yanfau mimma nazala wa mimma lam yanzil ñaan day jëriñ ci lépp loo xam daf laa xasadal ba noppi nit ki tawat ba noppi di ñaan suñ borom mu teggil ko tawat gi wala suñ borom woyofalal ko mettit bi nga xam ne moom lay yëg ci yaramam. waaye léeg-léegi ñaan dana jëriñ loo xam ne dalagu la mbas am na musiba am na nga ñaan suñ borom ba loola du la dal suñ borom defal la xéewal nga ñaan doo ñàkkati mukk loola it ñaan dana ko def. kon ñaan dana tere wàccu musiba dana fekk musiba dal nit ki ba noppi it ñaan man koo woyofal wala mu yëkkati ko. moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tëje xadis ba ni fa alaykum ibadallahi bidduaa yéen jaami yàlla yi maa ngi leen di dénk ngeen di taqoo di ñaan seen borom subhanahu wa taala ndax ñàkk ñaan suñ borom léegi-léegi day màndargaal rëy ci sa kanamu borom subhanahu wa taala. laa yaruddu alqadaru illa adduaa wala boog laa yaruddu alqadara illa adduaa Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko jàngale mu ni laa yaruddu alqadara illa adduaa wala yazidu li umrin illa albir amut lu mën a soppib dogal lu dul ñaan amul lu mën a yokku dunduk nit ki lu dul mbaax nag baat bu yaatu la mbaax ci diggante ci sa bopp mbaax ci diggante say waajur ak say mbokk wala mbaax ci diggante ñi nga xam ne ñoom nga bokkal suuf si di dund. bu ne amul lu mën a soppi dogalu yàlla ci ñaan kon dafay mel ni ñaan ak ndogal ñoom ñaar dàquwante wuñ dogal li yàllay dogal la waaye li yàllay dogal daf koy wutal sabab léeg-léegi sabab ya nag léeg-léegi daf caa bokk ñaan tey ci misaal ab njaayeen bu bëggee suur wala bu bëggee màndi yàlla am na sañ-sañu wala kàttanug wala man-manuk def ci biir ba dara waaye nag du ko defee noonu da koy digal ne ko xéewalul nga jël sa loxo dugal ko ci ndab li cib bu dugal bu yàggee biir ba daal di fees ak suur am wala ak regg am te moo ne mënoon ngaa wax ni kii kat yàlla dogal na ci moom suur wala màndi wala regg ci ñam moo xam jëriñoo na ñam bi moo xam jëriñoowu ko yàlla dogal na ko ci moom kon léegi jërul muy lekk jërul muy naan loolu am njaayeen du ko wax danaa na xakay naa lekk rek su ma lekkee ci lay suuree su ma naanee ci lay màndi te moo ne kat yàlla dogal na benn ci ñoom ñaar naka noonu li yàlla lay dogal ci kaw nit ki mu war koo dal muy ñàkk wala am na bu ci war a am te force booba am est-ce que jàmm bi kon mën naa wax foofa kon jërul muy ñaan borom bi ndax la yàlla dogal ci moom rek kay am déedéet na ñaan borom bi ndax léeg-léeg dana yombal loolee suñ borom dogal ci moom mu agsi ci moom suñ borom dana dogal ci jaam bi ñaari mbir dana dogal ci moom ak ñàkk akuk am mu teg ko ci kanamam daal di jox jaam bi am xel ni ko sabablul loo sabablu nag loola ngay fekk mu ne ko boo sabablu am ma yombalal la ko boo sabablu ñàkk it ma yombalal la ko moo tënk wax ji nga xam ne mooy asar bu siiw boobu kullun muyassarun lima xuliqa la doomu aadama bu ne suñu borom daf koy yombalal la tax ñu bind ko. ñaan nag bokk na ci liy dimbali jaam bi suñ borom di ko nangu mooy li ñu te al ilhaax mooy bañ a gàttal ñaan bëgg nañ ko koy guddal di ko yàggal lool boole ko xeeti màndarga yi xeeti toroxlu yi ak wàccee sa bopp ci sa kanamu borom subhanahu wa taala nga xam ne jaam bi buy ñaan yàlla la ci jiitu mooy mu dëgëral ak njaamam wane ni moom jaam képp la ci kanamu yàlla day ñaan ab sangam sañ na koo jox sañ na koo bañ a jox te it bu ko joxee mu sant bu ko joxulit mu sant
moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan wax ni laa taajizu fi duaai fa innahu laa yahliku maa duaai ahad boo leen dee ñaan yàlla bu leen di gàttañlu bu leen ko gàttal bu leen ko tënk na matale tana àgg bi ñu xoolee ci gazwatul badr wala gazwatu uxud wala mboolem gazawaat xare yi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xare na ko am na ci yoo xam ne sax amaana suñ borom xamal na ko ne yaay gañe xare bi ànd ak loolu lépp day fanaanee julli fanaanee taxaw tàllal ay loxoom di ñaan suñ borom subhanahu wa taala mu defal ko ngañaay defal ko tawfiq defal ko ndimbal ci xare bi te noonu mu koy defee it noonu la digaloon saxaaba yi ñu ko daan def lu mu daan dugg it même bu ko suñ borom xamalee loole moom suñ borom nangul na ko du tee dana tàllal ay loxoom di ñaan borom bi subhanahu wa taala loolu xëy na xadis boobu mu tontu woon sayidatuna Aïcha afala akunu abdan shakura mën na koo leeral ba tey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne inna allaha yuhibbul mulihina fi duaa yàlla kat dafa bëgg ñi nga xam ne suñuy ñaan dañ cay sonn lool ba mel ni kuy sonal seen borom li doomu aadama yi gën a bañ moom la suñ borom gën a bëgg ci jaam bi doomu aadama tey jii boo ñëwoon laaj ko ñaar fukk mu jox la ko midi ñëw nga laajaat ko ko tàkkusaan nga laajaat ko ko gée mu ñëw nga laajaat ko ko amaana boo ñëwaatee suba di ko laaj mu découragé ci say mbir yàlla nag demewut noonu yàlla loo gën di ko ñaan mu di la gën a bëgg loo gën di ko ñaan mu di la gën a sopp yàlla dafa yàkkamte jaam ñi tàllal seeni loxo ci kanamam di sàkku ci moom aw yiw di sàkku ci moom xéewal ndax loola moom day dëggal ni jaam bii kat nangu na nekk gi mu nekk ñi jaam ci kanamu borom bi subhanahu wa taala doomu aadama nag yàlla bindeewu ko mën a muñ laaj bu bari moo tax ku ci gaaw a toqi la boo ko mënee ku la jox daal na lay gëj a gis wala bu lay gis lu bari rek bu yàggee amaana leneen mën na caa am yàlla nag mooy ki nga xam ne li ngay sàkku ci moom mi ngi fa wa indahu mafatixul xaybi wa indahu alxazain mboolem magasin yi ak caabi yi ak xeeti yiw yi mi ngi ci loxoom te jaam ñi képp la koy jox te yow mii taxaw ci moom it amul kenn ku la ko gën a yelloo ci jaam bi kon ci jaam ñi kon ne tàllal say loxo ci sa kanamu borom subhanahu wa taala sàkku ko ci moom mën na la caa defal ak jàppandal léegi-léegi nag jaam bi dana ñaan yàlla ba pare it gis ne la mu ñaan yàlla dogalu ko ànd ak loolu lépp it bu mu tax mu yàkkamti te naan man de dama yaakaar ne mbir bu ëllëgee jëratul ma ci sonnal sama bopp ci ñaan ndax yàlla ñaan naa ko mayu ma déedéet wala muy waxin woo xam ne day nuru ku découragé yàlla kenn du waxanteeg moom noonu wala nga bëgg a tiiñal yàlla doomu aadama mënees na koo tiiñal diw daal laaj naa ko joxuma waaye yàlla kenn du jëflanteeg moom maanaam doo mel ni baykat bi nga xam ne nii asamaan si daa sottim ndox benn yoon mu daal di ji aw meññent mi mu yor muy pepp mi wala gerte gi mu ji ko toog ay fan saxut mu daal di dem këram toog bàyyi tool ba mu daal di buur déedéet doo def noonu baykat bi dëgg-dëgg bu jiwoon saxulit du tee mu continuer di am yaakaar ni dina taw maanaam yow li nga ñaan suñ borom joxu la ko bu mu tax nga bàyyi ne léegi bu ëllëgee dootuma ko ñaan boo nee du ëllëgee dootuma ko ñaan kenn du ko yëg ku dul yow ndax moom du ci yëg dara baykat bi bu jiwee meññeent mi ci suuf te saxut du tee toujours mu ngi def ak di xalaat luy tax mu sax bu fekkee dañ ni ko boo ci defee fumier mu sax dana ko def bañ ni ko boo ci defee garab sàngam mu sax dana ko ci def moom daal du toog moom ba keroog muy xam ne lee nag mënut a sax mu door a jël yeneen i pexe noonee nga xam noonu lay sàmmee meññitam nag yow mi ñaan suñu borom subhanahu wa taala mbir noonee nga cay sonnee te bañ a yàkkamte ak nongom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ni ab jaam bu ñaanee suñ borom loo xam ne nii lu baax la nekkul luy dog ak bokk nekkul bakkaar il faut suñ borom dana ko nongul ñaanam maalam yastaajil su fekkee yàkkamtiwut yàlla moom kenn du ko tiiñal mel ni li nga bëgg bu la ko defalul tey jii daf laa ameel dara déedéet moom dara warut ci moom mu defal la dara yi nekkul loo xam ne nii lu war la ci moom lay soob mu def ko moom lay soob mu ñàkk koo def lu mu def rek lu mu sañ la moom borom bi subhanahu wa taala waaye ñaan suñ borom nungulu la sam ñaan ngay mel ni ku cay wone ak diis ngay mel ni daal am nga lu la xaw a naqari ci sa borom comme boo ñaanoon nit mayu la ngay wër nit ñi di leen ko wax loola moom kenn du ko jëflanteeg suñ borom subhanahu wa taala bokkut ci teggin ñu ngi ci ba tey ji ñaan suñ borom di ko faral di ñaan di tàllal say loxo di ñaan te bu ñuy wax ñaan mooy ñaan yàlla waxuñu ñaan nit waxuñu ñaan malaaka waxuñu ñaan yenent waxuñu ñaan sëriñ waxul ñaan wayjur yii benn bu ci waay def rek daa bokkaale suñu borom subhanahu wa taala kon ñaan mooy ñaan yàlla buntu la boo xam ne buntu bu sew la bu jege buntu bokkaale
moo tax borom xam-xam yi dañ koy tuddaale ci buntu tawxiid yi fi ñuy jàngalee tawxiid fa la ñuy jàngalee ñaan donte ñaan duggul ci tawxiid waaye nag dañoo am ay lien yu dëgër. bokk na ci lii tax suñ borom nangul ab jaamam su fekkee jaam bi muy ñaan suñ borom subhaanahu wa taala dafa ànd ak xol bu laab xol bu teewlu ay xalaatam yëpp mu tënk ko ci yitteem ji mu am toog ci kanamu boromam subhaanahu wa taala di ko ñaan tànn it benn waxtu ci waxtu yi ñu barkeel rawatina juróom benn waxtu yi may bëgg a tudd ba ci njëkk mooy laata njël wa bil asxaari hum yastaghfiruun wa bil asxaari hum yastaghfiruun laata ñuy noddu salaatu xeet waxtu wu barkeel la woo xam ne suñ borom subhaanahu wa taala nee na suñ agsee ci waxtu woowu borom bi day wàcc ci kattanam ak ci man-manam ak ca nam ko xamee ba ci asamaan si nga xam ne moo tiim jaam ñi da wax ne ana kuy ñaan ñu may ko ana kuy sàkku dara ñu jox ko la ñuy sàkku kon waxtu la bu barkeel boo xam ne nii mbooleem caabi xéewal yi caabi yi wi suñ borom daf koy teg ci loxol jaam bi di sàkku ci jaam bi mu ñaan rek suñ borom jox ko. wala waxtu wi nga xam ni ñi ngi noddu wala ñiy bëgg a noddu wala diggante noddu ak liqaam wala gannaaw jullik farata wala waxtu wi nga xam imaam mi ngi yéeg ci kaw minbar bi bisu àjjuma wala bisu àjjuma bu demee ba jant bay waaj a so xeeti waxtu yi ngëneel la yoo xam ne jaam bi mën na koo tànn di ca ñaan suñ borom subhaanahu wa taala ñu wax ni nag su fekkee jaam bi benn ci waxtu yi tànn na ko toog jàkkaarloo xibla ànd ak xol bu laab ak cër yuy toroxlu ci kanamu boromam subhaanahu wa taala boole koog yëkkati ñaari loxoom jàkkaarloog yàlla tagg suñ boroom sant ko julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boole caag tudd aajo ji nga xam ne moom la am ci kanamu boroom subhaanahu wa taala rafet nañ njortu ne suñ boroom mën na koo nangul ab ñaanam kon ñaan dafa am aw màndarga laab toog jàkkaarloog xibla yor malakaan wu toroxlu bu jaree sax sol mbubb yu laab yu weex tàll bu jaree sax jiital ab sarax boo xam ne danga koy def laata ngay toog te boo toogee ba noppi nga defaat sarax ba boole kook nag di ñaan te bañ a yàkkanti ñaan la di toroxlu di màggal sa boroom di ko kañ jéggalu ko say bàkkaar teg ca julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ko sa soxla boroom xam-xam yi nee nañ ñaan googa day il faut suñ boroom dana ko nangu léegi nag mën na koo nangu te yow doo gis njariñ li léegi amaana njariñ li suba la koy jox wala ëllëg wala amaana nangu na ko waaye daf la koy dencal ba yowmal qiyaam wala amaana mu la ci jañal lor woo xam ne mën na dal ci sa kaw kon jaam su fekkee ñaan na suñ borom subhanahu wa taala ci mandarga yii ñu ko wax il faut ñaan nga moom suñ borom nee na dina nangu ud'uuni astajib lakum dinaa nangu seenum ñaan léegi nag mu des ni muy feeñee ni nangu na ñaanuk jaam bi kooku moom suñ borom subhanahu wa taala moo koy xam moo tax bokk na ci lii yombal ñaan léeg-léegi su ko jaam bi manee muy jiital sarax seetlu loo xam ne moo ko moom mooy lu lew mu seet ku ko yittewoo mu jox ko ko te bu mu ci boole nag xeeti di ko wëndeel ca bopp baag di ko tooyal ak di ko dugal fee génnee ko fa yooyu yëpp ceeru ko jox ko rek te yàlla rek tax nga dem jàkkaarloog sa borom ñaan ko say soxla su boobaa suñ borom subhanahu wa taala nee na ñaan googu moom duma ko delloo kon bokk na ci liy dimbali jaam bi ñu nangu am ñaanam mooy li muy ñaan doon lu mën a nekk bokk na ci ñàkk teggin sa diggante sa borom mooy ñaan lu mënta nekk wala ñaan loo xam ne wóor na la ni moom nekkut luy nekk loolu xam nga ni di ñaan yàlla mu delloo si démb loolu di ñaan yàlla muy delloo si waxambaane ci aw mag wala di ñaan yàlla mu delloo si ku faatu woon yooyu xeeti ñàkk teggin la ci sa diggante sa borom subhanahu wa taala bokk na ci liy dimbali ñaan mooy tànn waxtu woo xam ne nii ci xeeti waxtu yi waxtu ngëneel la yi nangu ñaan kon ñaan dàqante wut ak nangu ndogal ñaan dàqante wut ak wakiilu ci sa borom subhanahu wa taala ñaan dàqante wut ak wéer sa lépp ci sa kanam suñu borom subhanahu wa taala wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam abonné goo woon nga abonné tey aimé vidéo yi tey bës cloche bi mooy waral bépp vidéo bu ñu fa dugal nga mën cee jot boo noppee nag bul fàttee partagé tey aimé ndax yaakaar naa ni lu baax kat boo ko dégloo ba mu jariñ la war nga koo yéene sa mbokkum jullit kon mbokk yi mi ngi noonu na yaatu ngir ñëpp mën cee jot ñuy abonné tey aimé tey partagé vidéo yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu jërë ngeen jëf